bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi noo ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi tey mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bind juróom-ñaareel bi. nu ciy jàngale tey lan mooy kafaara. kafaara ay daan la yooyu sariya moo ko yoonal. moom nag ñetti xeet la. bu njëkk bi mooy leel juróom benn fukki miskin nag mooy ku ñàkk. ku ci nekk ab mudd ci mudd bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ab mudd nag mooy tolloog liibar. bu ñaareel bi mooy woor ñaari weer yu toftaloo. bu ñetteel bi mooy goreel ab jaam bu di ab jullit te mucc ci ayib maanaam mucc ci sikk. aji kafaara ji mooy tànn benn ci ñetti xeet yi bu ko ci soob rekk mu def ko waaye nag leel miskin moo ci gën. jaa ngeen jëf ba beneen yoon dem soob na yàlla seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate